bismillah guddig nabi gi la sallallahu taala alayhi wa sallam laaste guddig zikr la guddig ñaan la màggalug feeñug Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam tey ci ngoon la 24 heures yéene kaa ne gàmmu gi tey Muhammad mooy mennu mbite mi am ci kaw suuf mennu mbite mi Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam Serigne Sambay nee na Ahmad ak Muhammad Cherif Mohamed Ali Aydara daal di nay fàttali na ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci mawdul nabi tey bisu tey ba réew mi quotidien gis nga gàmmu googe waaw ñenn ñi jàpp nañ ne bidaa la waaye bu dee bidaa la de bidaa ak sunna la ndax ay njariñ doo nga jane ndaxte doomu Abdallah ji moo tax noon dund ci ndóol te moo ni njiitum réew la woon doon ab généralu armée nekk atekate ca yor ay ndomba tànk yu bare bari waaye doomu Aminata ji moo génnee baykat yi ci coono suuf wow moom bàyyi Fatima li mu def ci kaw suuf amul wenn personnalité woo xam ne def nga ko laata moom dëgg la Direct News de gàmmu gi day feeñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam teraangal nañ ko ñu ngi koy màggal ci kaw suuf te gis nga mawlud gi mooy bis boo xam ne nag si la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ànd ak mbéta lool gàmmu international bu Medina Baye waaw umma islamique bi yëpp ña ngay sargal nag Muhammad sallallahu taala alayhi wasallam ak Baye Niass yéene kaa gi ne tey nag ma delloo leen ci dundu ak mbindu moom Maam Maodo Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu l'observateur moom ñëw ak ñin ci mbóot yi nga xam ne secret yi ñoo nekk ci jumaaw Maodo wii ci Tivaouane yegg ak ñin tam ci aw say ak Yoruba yi nga xam ne ñoo nekk ca Medina Baye gële sur quotidien Medina Baye de gàmmu 2021 bi lé waaw mooy attraction ba de fa la ñëpp jëm de moo Medina Baye waaw laas de Medina Baye googe waa Yewwi Askan Wi barki de mboo Njaay demoon nañu fa ca kanamu Khalifa Babacar Sall day waaw xamal na ca mujj te di gës Cheikh Mahi Niass ne ko Niass sénégalais sonn nañu lool te nag war nañoo kon saafara daar jafe-jafe yooyu nga xam ne kon moom la sénégalais di dund te yéen kilifa diine day li ñuy wax yéen ñu ko gën a xam ndax ko am jafe-jafe ci yéen ñii lay ñëw Cheikh Mahi Niass Khalifa Medina Baye waaw nee na xam nga lan moo ñu war ñun Sénégal ay yax yu bees yuy xalaat lii ñuy dund tey maanaam ab nouvelle génération consciente des enjeux Niass libération yi ne kaa ne gis nga élection locale yooyu waaw mbir maa ngi mel ni sabar gu tas ça part dans tous les sens demal ca Daaru Muxti gële waa Benno Bokk Yaakaar de tasaaroo kay la Benno ba mujjee wallu APR juddu na naxarlu nañu jëf yu ñaaw yi nga xam ne kon moom la responsable arrogant yi nekke ca diwaanu Ziguinchor gële coordonnateur mouvement enseignant yu Pastef bàyyi na Ousmane Sonko dem na ca Doudou Ka way Samba wallu Sénégal tas na ca Diamaguène Sicap Mbao laa la wax waa PDS ak nañ àndal waaw Thierno Alassane Sall day nee na candidat la ca mairie bu Thiès ba pare yegg lu mel ni xamee courtier politique yi ak foncier yi tribune yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar daal en tout cas yëngu doon lool parce que ñi nga xam ne ñooy alliés yi ànd ak Macky waaw ñi ngi gën di sori Macky Sall rek de maar day taal waa parti socialiste ñoom dàq ñu fay caution dem ca ay élection laa la wax te am na yeneen parti yoo xam ne day dinañ leen toppandoo de parce que parti yi bëree bëri mais duñu d'accord waa APR wan naa su leen ne leen ñëw leen ngeen sey suñ biir waaye investir guñ mais mer gi fépp la Benno évidence yéene kaa ne mais xoolal ma ne coow la am ca diggante Doudou Ka ak Ousmane Sonko waaw mais waa APR ànduñoo Doudou Ka de jàppale wuñ ko de dañ koo seetaan dëgg la mais xoolal ma Benoît Sambou rek la mu wax Doudou Ka ak ñama àndal parce que Benoît Sambou nee na ñin ñooy parti au pouvoir dañoo war di dalal xelu askan wi lée te waruñu nag ci benn jamono di dugg ci ay fitna même bu dee sax provocation da caa am dégg nga de l'observateur ne élection locale yooyee waaw parti socialiste de la mu nar mais mën naa gaañ Benno Bokk Yaakaar bi yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne waaw parce que ne gis nga waa parti socialiste daal li ñu bëgg a xamal Macky Sall mooy mairie yi nga xam ne bees ñoo ko gagné woon 2014 su yokkowul du wàññeeku waaw duñ fi nekk nag naan dañuy dem fay caution lii wala lee Abdoulaye Wilane ne waaye ku taxawal parti waaye gagné nguur a tax wala continuer téye nguur gi Alioune Badara Diouf AFP nee na parti socialiste mu ñu noo nekk signataire Benno Bokk Yaakaar ba pare bëgg a jël seen yoonu bopp Alassane Cissé Macky 2012 nee na yoon wii bees jël daal mën naa yàq nag suñu ànd bi njaaree ma parce que maire ba Malick Fall génn na Benno Bokk Yaakaar te nee na ñun duñu nangu ci Diourbel gi waaye ñu ñuy tànnal maire directeur du CROUS bu Bambey Moustapha Gueye nee na Malick Fall mi wor na de trahison la de critique yéene kaa ne Moussa Sané mi nekkoon coordonnateur u jàngalekat yu Pastef waaw daal dinay fekki Doudou Ka Moussa Sané ne waaw parce que nag patriotisme nekkul mbele rek du slogan projet wu société la te ñun nag Doudou Ka ñu doy ay waay gile ay waay le quotidien yéene kaa ne investiture yi ci local yi waaw kër Khalifa Sall de ma nga tàng jër réunion ba dañ koo mujj tas laa la wax mujjul yegg samedi parce que gis nga Barthélémy Dias ma nga sambal ndënd ki di soo am Wardini arti Italie ay laay la waa taxawu Sénégal ca Médina nee nañ Bamba Fall du leen jiite te Khalifa Sall nag Bamba Fall la bëgg ca Grand Yoff ñi ànd Khalifa nee nañ ma Diop bi leen jiite mu yéen ca HLM gële Pape Seck nga Benno moo tax xeex ba diggante Moustapha Diop ak Ibrahima Seydi dana mitu lool source année candidat Yewwi Askan Wi day le 17 octobre bi mais daba daa mujj xiiroo ak ay ngaayo léegi yóbbuwaat nañ ko le 19 critique yéene kaay ne élection locale yooyu waaw Abdoulaye Diouf Sarr day jël na brassaru capitaine ba nag maire Diourbel moom di Malick Fall génn na Benno Bokk
Yaakaar lancé na coalition te Guédiawaye waaw Alioune Sall moom impopulaire waa kooku nit ñaa ngi koy gisa Ousmane ñàpp nit ña bëggatuñu ko bu ñu sukkandikoo nag ci ab reportage proximité boo xam ne suñu reporter bi moo ko doon def Alioune Sall daal coowal Petro-Tim ak pétrole bee ko topp ba léegi ni lée juróom benn junni ci ay milliards 6 000 milliards nga ne ko tungaañ sama 400 000 moo tax Alioune Sall 23 janvier élection yii nar naa miti ci moom wala rawatina nag ak candidature Ahmed Aïdara bi le du samay kaddu de yéene kaay gaay wax Sud Quotidien ne Antoine Diome waaw candidature indépendante ya génnee nañ parrainage ba ñaata lañ war a wudde waa Gossas nag Amathio responsable politique ca Colobane googu ci tribune yéene kaay waaw nee na président Macky Sall vraiment yayoowul di perte élection yi fii ci Gossas Amathio bu ko wax libération yéene kaay de li mu wax waaw traficu passeport diplomatique yi lée la ca feeñ ne doy na waar de mbóot yu doy waar feeñ na ca de ay passeport diplomatique yoo xam ne dañ leen di defar te indi woo sax yow carte d'identité nationale d'identité bu valide dama ne traficu vrai passeport diplomatique la laa wax te ay faux document mbir mi amul vérification lañ koy defaree critique yéene kaay ne noppile ñi ko jarul la ñuy futi nii ñoom député yi waaw ci passeport diplomatique yooyee Moustapha Niasse day dana taal nag machine ma de parce que député Biaye ak député Sall mi ne ma ne nagum séeraas lañu mënuñoo wax bëri ci laa la wax gars yi dañ leen di rey dañ leen di simmi dem naa ca làmb jë suñu làmb ne Tapha Tine Boy Niang 2 Balla Gaye 2 waa ndax Boy Niang mën naa sonal ñii Malick Thiandoum ne mi ngee kii bagage Boy Niang 2 mi ngee kii bagage mais est-ce que mën na leen a sonal ak lum leen sonal ñii yor suñu pétrole bii de xam naa ne sonal nañ ñu waaye nag nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kaa ndar keppe Yacine ñu wàcc si tali bi saytu na mbeex dikk bi ñëwaat. Voici Trafic News. Aba Diatta